déedéet wala. Déedéet sama ki may xelal en communication. Sama conseil en communication. Waaw. Gis nga communication. Boo ci juumee. Njuumteli dafay rëy. Li koy waral léeg-léeg it. Mooy bëri looy génn ci média yi. Gis nga. Dafa am benn politicien boo xam ne bi ab africain la. Mu am ku ko doon conseil en communication. Ndeysaan. Ku ko man. Nekk ci réewi tubaab yi. Ku ko ne ko. Su amee lu ma lay njëkk a dénk. Mu ne mu ne ko mooy moytul média yi. Mu ne ko média yan mu ne ko média rek. Moo xam bu ñuy wax la moo xam télévision la surtout télé. Moytu ko. Surtout télé. Waaw. Mu ne ko ku la ëpp lu mu ciy génn. La nit ñi gën a bañ. Ndax da nga leen di sàppi. Da ngay late. Am na koo xam ne kii bu lay door a gis ni muy mel bu la yàggee gis dootul mel noonu. Kon Sonko su fekkee ne dafay wax bu wax ja moo xam yàgg na moo xam tey la moo xam bu suba la. Boo xamee am benn njumte en communication. Dañ la koy indil daf lay topp. Parce que loolu tam nit ñi duñ ko xeeb. Day bokk ci seen i armes yi ñu lay xeeb. Waaw. Duñ ko xeeb effectivement. Duñ ko xeeb. Fekkee itam ay argument la parce que lu mën di xew rek dañ naan yaa ko wax. Loolu nag soo ko yëkkatee ci kaddu dañ koy booleeg say kaddu du maanaam lu ne. Sëñ Bakke. Boo jàngee alxuraan yaa leen seen amono ji ay sunu borom njëkk a tëral ci alxuraan. Xam nga lu mu ci wax. La taqulu raacina. La taqulu raacina. waaw. Te raacina. Dagan na. Raacina ak unzurna. Benn baat bee. Mu ne bu leen wax raacina dee leen wax unzurna. Jeex na. Lan mooy raacina. Très bien. Raacina mooy. xaaral bañ mokkal li nga ñu joxoon. unzurna yi mooy xaaral bañ mokkal li nga ñu joxoon. waaye waxin wi moo bokkul. waaw. mi ngi mel ne nga ne ko dijul ak toogal. très bien. wala nga ne ko bisimilah. gis nga loolu. ndeysaan. mooy saa booy génne kaddu ci pinc. da ngay sàmmonteeg loolu alxuraan jàngale laa taqulu raacina. tey soo ne woon bi nit ñi faloo ba léegi. li fi dox dara baax ci. wala jar naa jubbanti. bokkut ak boo ne ku leen rayoon doo am bakkaar. léegi nag wax ji di defar di mooñ ba mu niroog wax jële. loolu dafa jël temps. dëgg la. day sori. sëñ Bakke ci wàllu wax dafa am benn borom xam-xam. bu nekkoon ci dëkk. benn buur. benn buur. buur bi gént bëñam yëpp wadd. mu dem ci borom xam-xam bi ne ko woolu ko mu ñëw mu ne ko man de damaa gën sama bëñ yëpp wadd. mu ne ko sa mbokk yëpp yaa ciy mujj a dee. buur ba rey ko. buur ba rey ko. daal di woo beneen oustaas. waaw. bu mel ni oustaas El Hadj Dramé. ne ko. man de damaa gën sama bëñ yëpp wadd. mu ne ko sa mbokk yëpp. yaa ciy gën a gudd fan. mu may ko ñaari nag ak 2 millions. te ñoo bokk leen lu ñu wax. waaw. waaye waxin yi rek moo bokkut. très bien. waxin yi bokkut. waaye ki def na ko sa mbokk yëpp yaa ciy mujj a dee. kii ne ko sa mbokk yëpp yaa ci gën a gudd fan. lu wëti la wax yi. benn rek la. benn rek la. ba ca tegee léeg-léeg bu fekkoon gone yi dañuy fo ñu la sëñ Bakke demal woo ñu diw. nga daal ñëw ne ko kaay wuyu sa jëkkëru yaay. nga wax ko benn xale. wax nga ko lu bon. waaw léegi pap ji ñëw ne kaay wuyu sa papa. ok. lu wuti la seen wax yi. mu koy daa mel ne benn la. mais gis nga kii lim wax. loolu moom la politiciens yi di war di moytu ci penc mi ndax wax ji mën naa jur ñol-ñol. mën nañ caa jël ay wax mën nañ koo kole. mën nañ ci def jeudier mot loolu mën nañ ko caa def. donc loolu njumte boobu moo ci am ci penc mi. tabaraka allah muy lu yéeme.
muy li yeme tuarkal kon kon dal waxante la ci walu politique tam oustad dafa am benen bataille kon bo xamne mo ci am muy xexu media bo xamne ci am nga xamne kenn du ci bal sa morom dara njumte lo ci def ñu profito ci dal di koy jabolisé médiatisé ko ak yoy motax di moytu njumte yoy dafa bok ci ligue bi ndax du momitam oustad daf leena dafa xawa tital ñi nga xamantene fimne ñone ci régime bi ndax ci walu opposition buñu xol ci rew mi danaka dafa melne mo ci gëna ragne ko wala mom le brouwem gëna bari mu xawa gëna bari ab xumbe nak yoy lool da tax duñ ko bal dan gis nga politiciens ak équipe ñoyam gis nga fi ne équipe bu xébu ci aduna ci amut politiciens buñ xébit amut señ bakk ba Moussa ñew ko refrawna waaw num tollon mom kay ab lire la ndey ne ci bir berso buñu don xeb kay ko lañ wara xeb ndeysan waaw motax politique duñ ci xeb dara kenn ku ci nek ki sa adversaire lu mu tuti upp na xeb bi Moussa di ñew kër firawna bebela buñ teurel ci berso muy owé lu deug buñ don xeb ko lañ xeb deug la waye bebe ba ñew ci kër ga dajal na mbolo ndax mbolo ma tax ñegni bebe ci kër gi ndaysan parce que ma tax politicien bu mëna doon bo xasse jogna rek duñ ko xeb na xeb deug la waaw ma sha Allah raw ci na bu fekke da nga joggé jogine waxane wi bon communication yi mu jëk def c'est extraordinaire ndaysan kër mi exposé livre waaw non c'est extraordinaire bobu suñu rop ko nak na ciowu dem France tudd day la dem te de telu waaw ak dedet du ki touti wacc ci terrain bi du ko xam nga xam nga ci wax ji la nit ñi liggey lim manam lim fi jota baye lool lañu tassare señ bakke eh yow mi kat gaay war nañ la jégué nga leen di xelal ci communication setul 1979 bi dedet 99 waaw bi maître wadi di jogé bitim rew di ñew ci rew mi mom gëmutoon né dana bu ñew day gagner mais gëj gi mu fi gëjoon ak bëtt yi ko namoon ak xélé ñom seen yoy bi mëna ciëp lim ci réaliser ci ñewam gog moko taxafalu day nekk lu am solo boba torkal la day nekk lu am solo boba ci taxaway bu am solo bobu nga xamantene amna solo ci walu communication ak lool nga xamne mo ci wax waaw lu am solo la donc communication ci walu ab leader leader politique daf ko amal solo lol motax da ngay fexé bu ci njumte am loy wax nga argumenter ko te baña nek ci jambour yi ci nek sa programme ndax nit ñi dañ amati fitu jégué diiné oustaz wala nit di indi programme bo xamné ci politique da nga ci soural